ينايا فينا خمد الصفات كبر زماني وساخب القلوات شيخ بنويت مجودا متمرسا بتلاوة القرآن بالنعمات شيخ بنويت خليفة متميزا taaxiya ñi naan ko jurmi lañ koy wax dafa yuuxu bokki xorondoom na leen adxilu masakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuduhu wa hum laa yash'uruun daw leen ngeen dugg seeni pax yontu yàlla suleymaan ak i gaayam ñu ngi nii di ñëw mën nañ leen a raafatle te duñu ko yëg yontu yàlla suleymaan ni nañ ko wol xorondoom ñu woo ko mu ñëw mu ne ko xanaa xamoo ni man nabi la yonent la du ma tooñ dama maandu mu ne ko da ngaa déggul la topp ca wax ja dama ni waxum laa yash'uruun duñ ko yëg nit lu mu yëgul yëgu ko mais xam naa ni doo tooñ mën na ko def te du ko yëg yonte yàlla Suleymaan daal di ni rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya yàlla nag ma yankawal ma xel ak xol ak jàpp ndalu làmmiñ bu ma la sante yow yàlla ci li nga ma defal ci xiiwal ak samay wayjur xorondoom bi xool ko ne ko dafa woon naa ni mën ngaa sant yàlla waaye ndekatu yow mënoo sant yàlla subhanallah mu ne ko mënumaa sant yàlla mu ne ko déedéet mënoo sant yàlla mu ne ko am nu ñuy sante yàlla mu ne ko jërëjëf laaj bu am solo ngoo mu ne ko xam gi ñu yàlla xamal ni ak cant la tudd mënuñu ko koo sant waxuma lag la cay tegu muy xiiwal moo tax ma ni ñun ak yow ak njaboot gi lott nañu pour sant bokk yi nga xam ne tey ñoo ñëw fii ngir bàyyi bu nag li ci sëriñ bu na wax mooy dëgg bàyyi bu ñëpp sataat si sax bàyyi lañ koy wax matoon na bàyyi ci jëmm matoon na ko ci jikko matoon na ko ci waxin matoon na ko ci jëfin dama koy wax toujours mu nekk tiitarit ci man mu wax ma ko man woo na ma sëriñ Bekaay taxaw Abidine mi seddal soxna Asu Bekaay taxaw mu jox ma loxo ne ma xam nga lu ma lay wax ma ne ko déedéet mu ne ma dama laa bëgg xamal ni ku la bëgg naa la ku la bañit bëgg naa la ki ñaan nag fii la fekk baax waaye bu ko faale njaboot gaa ngi nii amul ci ñoom ku ko déggul jooju wax daf ma may fit taxul ma naagu nag waaye may na ma yaakaar ci ne man de su ma góorgóorloo tuuti yàlla mën na ma dimbale tas ma ci seen barke ba ma baax bàyyi bu dama bind ci moom binduma ci Serigne Mohamed Bouna moo ma jur li mu def ci man moom Serigne Mohamed Bouna bàyyi bu defu ko ci man bàyyi kenn defu ko ci man Serigne Mohamed Bouna moo ko def ci man waaye bind naa ci moom te binduma ci Serigne Mohamed Bouna li ko waral mooy dund gu ma dund ak moom jaxasoo moom muy fukki at ak juróom-ñett yu ma takkoo ak moom xam ci moom lu bari ah kay fii bi mu génnee àddina am na ñu ko jooy ñoo xam ne nit ñi yaakaaroon nañ ni sekkuñu bàyyi bu dara te wallahi diirub li mu dund fii ci Njaasaan bés mu ne moo leen di jox dépense kenn xamu ko keroog bi mu jooyee la loolu dagg xaw mais kilifa su mënta faj li fi ne matatul kilifa day faj soxla yi soo mënta faj soxla yi matoo kilifa jàppoon na ni ñëpp njabootam la ku jooy moo war a fomp sa rangoon ku ñàkk moo la war a jox ku am soxla moo war a taxaw yow ba lijjanti ko noonu la bàyyi bu meloon ma shahidna illa bi ma alim na li ñu dund ak moom rek la ñu xam loolu nag li ciy njariñ mooy li sëriñ bu na wax sànq nañ ko roy bàyyi bu ku mënoon a defaru bokk la ku mënoon a defaru bokk la waaye ku aayoon dëgg ci rambaaj la bés boo ma saan ñëw ci moom ba toxal wax
wax joo xam ne day yëngal xol dala naan toogal bu diw ñëw mu ne ko diw ma ko wax wallahi ku mënoon a defaru bokk nga parce que foofu la ñuy dëgg ba mën a defaru bokk te nag ma ni nañu bàyyi xel ci ni yonent bi am na lu mu wax nee na nëmmaam rambaaj bi xetu àjjana du ko xeeñ ñu ne xetu àjjana fan nga koy xeeñoo mu ne juróomi téeméeri at ci dox ci la lay xet bi xeeñ diwa wax lii moo la wax lii moo la nangam te bu diw teew nga mel ni danga koy for won na fekk ngoog rambaaja ngoog kooku taskatu bokk la te mag ñi dañu ne ñett ci dëkk bu ñu ko weerul dëkk ba tas mbaa mu yàqu soxla bu téye ci ne bii génn ko ci biti boobu gën mu fay ay yére boo ko fóotee weer ko bu dul loolu mu nëb rambaaj bu nekkee ci dëkk bi weer ko bu dul loolu mu tas bokk gi nañu góorgóorlu di defar diggante yi te nangu dogalu yàlla te ñu xam ne pexe yàlla xamul li pexe yàlla dogal la xam mën ngaa wut ay pexe ba def ni yow nag yàlla indi dogalam jooy la nga taxaw fee te doo ci man dara kon dama bëgg ñu defar diggante yi te beesalaat xol yi te yéenante jàmm te xam ne kenn ku ci nekk ci ñun yàlla dénkaanewu la li mu la yoroon na ko gàddul boppam kon kenn mënu ci dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ينايا فينا خمد الصفات قبر زماني وصاحب القلوات شيخ بنويت مجودا متمرسا بتلاوة القرآن بالنعمات شيخ بنويت خليفة متميزا وقلاثة